jëm ci kanam bu ñu buggee Sénégal jàmm am fi dal am fi kóoluwante am fi kenn du lekk alali moroomam kenn du jël ak jaambur kenn du rey nit ngir jël la mu moom nee na loolu faw ñu dellu ci islam nee na looloo tax mu joxe ndigal ni kon nañu waxtaane thème bi nga xam ne moo ñëw waaye mu tëbbee ko ci alquran di aaya boobu ma wax léegi ci suratul hajj ne yàlla wax ni man de ñi nga xam ne su ma leen joxee nguur su ma leen joxee pouvoir su ma leen joxee yan bu toll ni ñu jiite société la ñuy jëkk a def mooy bàyyi xel julli la ñuy jëkk a def mooy joxe asaka la ñuy jëkk a def mooy digle lu baax te di ca ne la ñuy jëkk a def mooy di tere lu bon te daw yàlla ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci loolu maa ngi leen di garantir ni fa ñu jëm mucc rek a fay am kon sëñ bi nee na loolu mu ngi koy fàttali ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox tey réew mi te ñu bëgg a jëm ci kanam fu ñu toll ñu ngi naan émergence nee na kon nañu dellu ci aaya boobu xam lan mooy maana iqamatu salaa tekkiwul nga dem ni allahu akbar salaamu aleykum waaye nee na julli ci boppam dafa am ay maani saamiya maanaam dafa am loo xam ni moom la ëmb di loo xam ne ay valeur la yoo xam ne boo ñëwee ci wàllu politique wàllu économie wàllu social wàllu jikko yi lépp loo xam ne ñëw nga di nga fekk julli rek leen la ko mu ni kon nañu delluwaat ci julli googu te jàngataat loolu nga xam ne moom la wax li ciy misaal rek bu gàtt-gàtt nee na booy jàng fatiha ci biir julli boo nee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in la nga cay teg mooy ihdina sirata al mustaqim yaa ngi wax yàlla ni ko maa ngi solidaire maa ngi def solidarité ak ñi nga xam ni ñooy société humanité de toute entière ni ñoo ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon woo xam ne politique bu ñu tëral mu dem économie bu ñu tëral mu dem société boo xam ne jiite nañu ko mu avancé def li nga xam ne mooy émergence kon sëñ bi ne ndekete biir bi foofu rek la ne bi ci des mooy émergence mënta am te économie amul mu ni kon wa atawu zakat sans borom ne kon xalaat leen asaka bu ne xalaatal asaka waaye ku liggéeyul nooy amee asaka mu ni kon mu ngi woo réew mi ñu dem ci li nga xam ne mooy liggéey xam ni liggéey rek mooy tax réew jëm ci kanam su ko defee liggéey nag ñu bàyyi ci xel ni liggéey boo gis am na àq ci kay liggéey ak ci ka muy liggéeyal yonent bi alayhi salaam daana wax naan ki lay liggéeyal fay ko balaa aw ñaqam fendi kon kiy liggéey ba weer dee ba journéem jot sëñ bi ne ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax waaye bàyyi xel ka nga xam ni xalaatul weer waaye nawet lay xew a xalaat muy béykat ba nga xam ne moo ne ca àll ba di béy sëñ bi ne kon président de la république yow monsieur le ministre yéen responsable yi mu ngi leen di joxañ kooku nga xam ne mooy béykat ba te ne ca àll ba te sëñ bi ne béykat bi mooy góor dëgg mooy ki wóolu yàlla dëgg mooy ki nga xam ne bu dul woon moom tey ñenn ca kër ga du ñu fa nekk kon nee na mu ngi leen di dénk ñooñu nga xam ne ñooy béykat yi li mu cee teg moom sëriñ bi nee na la doxoon diggante Omar ibnul Xattaab ak ki nga xam ne mooy Abu Hurayra daf ko yónni woon benn mission diplomatique wala économique mu dem ñëw Omar ni ko loo indi mu ni ko indi naa ci gafaka nguur gi lu baree bari mu ni ko lan la mu ni ko juróom fukki junni ca jamono yooyu xam naa boo ko doon lim tey da nga naa ni juróomi téeméeri milliards mbaa lu ko ëpp ab Omar lu mu ko laaj a xalaalun huwa ndax li nga indi dafa dagal kon sëñ bi ne nañu xool la nga xam ne moo la ñuy jële di ko dugal ci li nga xam ne mooy réew mi la ca sell nañ ko ci dugal la ca sellul nañu ko seet càmbar ko ba la nga xam ne moo ci yàlla ñu def ko ci bi ci des mooy sëriñ bi ne ñi nga xam ni ñoom la yàlla jox réew mu ngi leen di fàttali góor gu tedd ga di Omar ibnu Abdul Aziz mi nga xam ne mooy xaamisul xulafa rachidin moom day ba mu toogee ci xalaafa ga li nga xam ne mooy baytul maal di li nga xam ne moo tolloog tey ministère des finances et des affaires économiques li nga xam ne mooy trésorerie bi di yor gafaka nguur gi nee na day kii di Omar ibnu Aziz joxe na ci njàngale mu rëy lii dama koy tënk rek waaye ci guddi gi dana gën a yàggu dafa toog ba yàgg di laaj soxnaam ni ko ndax amoo fi ñaar dërëm yu ma jënde guro ci misaal soxna si ni ko ku toll ni yow buuru jullit yi ngay laaj loo jënde guro mu ni ko moo ma gënal ëllëg chaîne ya nga xam ne yàlla ma koy xaare ca biir jahannama bu fekkente ni sell lu ma lu may lekk xoolal ma loolu kon sëñ bi ne ñu bàyyi xel loolu ba ca teg Omar Abdul Aziz soxna sa fekk ko ci néegam muy julli rankoñ yaa ngay tuur
mu ni ko looy jooy yaa amiral mu'minin yàlla jox na la nguur gi mu ni ko dama toog julli ba pare sama xel dem ca ëllëg bu ma taxew ci yowmal xiyaam lan may laaj waaw yow Amar ka feebaroon amul ordonnance xanaa bàyyi woo ko xel waaw ka nga xam ne mooy baykat ba ca tool ba xanaa bàyyi woo ko xel ki nga xam ne it mooy borom kër ga te njaboot jiital ko xanaa bàyyi woo ko xel ki nga xam ne it mooy liggéeykat ba ci usine ba ki nga xam ne mooy prisonnier bi ñu tooñ xañ na denc ko ci kaso ay ati ak kenn attewu ko mbaa atte ba jaaru yoon xanaa bàyyi woo ko xel xanaa bàyyi woo xel xanaa bàyyi woo xel nangam ak nangam ne ranko ñuy tuuru sëñ bi ne kon mu ngi fàttali ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox nguur gi ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox responsabilité ñu bàyyi xel loolu te loolu rek mooy tax réew jëm ci kanam mooy tax réew jëm ci li nga xam ne mooy émergence kon sëñ bi nee na mu ngi daaneel ay kàddoom ci ndénkaane yi nga xam ni maamam ki nga xam ne mooy Ahmed El Bekkay moom la dénkoon njaboot gi tibbe ko ci ndénkaanal yonte bi alayhi salaatu wasalaam yonte bi dafa waxoon jullit bu bëgg a tedd dund dundin wu sell nee na nga roy ci mbindeefu yàlla moomu ñuy wax yamb ñu ni ko lu tax mu ni yamb day mooy mbindeef mi nga xam ni boo ko séenee xeeb ko ndax tuuti waayam waaye boo demee fa mu dëkk di nga ko foog ñu ni ko lu tax mu ni du lekk mukk lu daganul muy benn ñu ni ko ak ban mu ni mooy ki nga xam ni du génne ci biiram lu daganul kon ki nga xam ni moom lañ jiite ak ki ñu jiite ñoom lay waxal moo di ni bu leen lekk lu daganul waaye bu leen génne ci seeni làmmiñ mbaa seeni jëf loo xam ni bu ñu ko déggee mbaa bu ñu ko gisee ni accam mu ni yamb mooy ki nga xam ni foo ko fekk bu jëfee la muy jëf bu fa jógee ku fa ñëw dooni accam waaye da nga naan eskay kon ne nee na jikko yu tedd ngi noonu mu ni kon yéen njaboot gi seen maam Cheikh Ahmed El Bekkay dafa waxoon ni mu ngi leen dénk alquran dellu leen ci alquran ndax seen maam Uqba dafa waxoon ni la taktubu ma yushghilukum an alquran bu leen yittewoo mukk loo xam ni dëppoowul ak alquran mu ni kon yéen njaboot gi seen maam Cheikh El Bekkay ne na ngeen ànd nekk benn na ngeen ànd jàppoo na ngeen ànd ci buumu yàlla gi mooy alquran yéen njaboot gi seen maam dafa waxoon ni ñett na ngeen ko bàyyi xel ne bu jamono jógee pënd bari ne toogal ni tekk nee na it li nga xam ni mooy alxawha di coow yi bu jógee it xamal la nga cay wax sàmm sa kàddu nee na it li nga xam ne mooy alal ji bu jaxasoo ne seggal la ngay lekk ak lu mu métti métti ne seen maam Cheikh El Bekkay dafa waxoon ne ahlul kuntiyu yàllaa leen jox karaatu ngeen jiite njabootu lislaam gi kon na ngeen bàyyi xel loola xam ni royuwaay leen ngeen xam ni nit ñëpp ngi leen di bàyyi xel rawatina tey ci bis bu tedd bi sëriñ bi nee na yéen njaboot gi seen maam Cheikh Ahmed El Bekkay dafa waxoon ni fu ngeen toll tuur seen ñaq na leen gën a leneen liggéey leen ca na nga xam ne noonu la ko lislaam santaane su ko defee mbokk yi xam naa ni ko sëriñ bi bëgg